jaakum min allahi nuuru wa kitaabum mubiin noonu la tënki xasida gi moom nag ñu bari duñ ko miin ràññi ko lool waaye xasida gu am jeexit la sëñ bi ñaanal na ci ñaan yu bari ci ki koy jàng ci biir xasida gi nag wax na ci yu bari ci may yu ko yàlla defal dafa am ñaari tarjumaan ju njëkk ak ju mujj tarjumaan ju njëkk ji bim ne qad jaakum min allahi nuuru wa kitaabu mubin dajaa teg ak ñaan ne sa boroom ci barkeb xuruuf yi maa ngi lay ñaan di nga may ma lépp li ma tànnal ci àdduna ak ci àllaaxira maa ngi lay ñaanit ci barkeb xuruuf yi lépp lu ma jafe woon rek nga yombalal ma ko lool daa cee teg tur yàlla yi bare bari tegale ko nag yaa xaadir yaa daafi yaa jaami yaa akram yaa karim yaa mu'min yaa muhaymin yaa nuur yallaahu yaa latif yaa haadi yaa naafi yaa waduud yaa rahim yaa wakiil yaa kabir yaa tawaab yaa ahad yaa basit yaa maani yaa badi daan ne habli yaqinan saadixan wanfaani yaa naafi fi dunya wal axira gannaaw ba tur yàlla yooyu mu woowee suñu borom yëpp da caa teg ne nag ma may yaqin gu wér yaqin gu dëggu te nga jariñ ma ci àdduna ak ci àllaaxira loolu nag mooy tarjumaan ju njëkk ji bay di mi ngi tàmbale qaada li al ilhaama wa tawfiqa man kaana lil xalifata rafiqa loolu mooy bayit bu njëkk bi nga topp ko noonu ba xasida gi yegg tarjumaan ju mujj ji nag moom bam ne wa bashirhu sallallahu taala alayhi wa sallam bima qultu min xurufi xawlika qad jaakum min allahi nuuru wa kitaabum mubin ne suñ boroom de bayit yi nga xam ne wax naa ko te tënk ko sa wax jii di qad jaakum min allahi nuuru wa kitaabum mubin na nga ci bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ci teg ne wajaxal yaa rabbi yaa xayu yaa qayuum hadihi alqasida jaalibatan lil xuyuri kulliha wa daafiatan lilshururi kulliha saa borom defal xasida gi kat muy ñoddi lépp luy aw yiw di fekk lépp luy aw ay wajalaha amaanan wa najaatan wa saadatan li kulli man yaqra'uha yaa dal jalaali wal ikram sun borom xasida gi nanga ko def muy kóoluteg képp ku koy jàng di muccuwaayu képp ku koy jàng di texewkaayu képp ku koy jàng it nga xam ne képp ku koy jàng rek wala ku ko jàng rek nanga ko defal yetti mooy na am kóolute te na mucc te na amuk texe mel na ni di xasida gu am solo la ci xam mbooti alxuraan ci ki koy takkoo jàng